ñoo ngi lay ñaan nga abonné lu jiitu ngay seetaan vidéo ñoo ngi lay ñaan nga abonné lu jiitu ngay seetaan vidéo 18 safar makkal ku mag sëriñ bi demu gànnaar nee nañu Seex Sidiye moo leen wax ne kooku amul lu ñuy ragal ci fum ne ñu ne ko ndax danga ñu gàddul loolu mu wax ne waaw am naa ci moom ak wóolu fukki fan ak juróom yu topp ñeenti ci weeru gàmmu la jugaat di jant di wuy ji Ndar ba mu fanaanee ngaabu xëy wuti njaareem jóge foofu soobu te yoonu tool te moo di Tuubaa léegi wuti Tiwaawoon foofa nag la yéege saxaar ga jëm Luga ginnaaw loolu la dem Dagana ci gaal am na fay fan yu mu am yu mat juróom booba la njëg gi dex ga ak Ibnu Daada aw ci seen tefas ga sarsaaraat mooma la sëñ bi woore ànd faak ay nar yu nekk fóore ba mu ne hee jaraar yaa lay sant bay wax ne am di cey be yit yum fent ba mu ne hee sarsaara yit lay sant bay wax ne am di yàlla def ko jant sëriñ bi nag ndigal yi duñ yiir ko ba tax day sant yàlla fu mu toog ak di ko wax foofee la jot werdu wow moo di maaxuus yonen bi moo ko andil mooy taxsiis salla wa sallama alayhi laahu fil aali wa saabi wa man waalaahu foofee la naar ya di ko laaj yu faddu mu leen di tontu boole ko ak dëddu am na ku ñëw ne ko dama dégg ci yow lu mel ne Jibril dina wàcc ak di ñëw sëriñ bi tontu ko bayit yuy leeral dëggug dikkug Jibril ci suuf di leeral waxiila inna Jibrayila yaxduru man maata muminan wa xawman ankaru majihu ba'da rasulallahi wal haqqu an laysa lahu tanaahi ni ko lu mel noonu ku yelloo ku ko moom nga xam ne mos na laftaam gëm gu ñu yéem foofu ca gànnaar am na bis ku ko dikkal wax ne da koo jébbal mbiram sëñ bi dëggal dikke da koy fexeel sëriñ bi jox ko sóoratu yaasin ak bayim yam wan ko ndake da koy fexeel sëriñ bi jox ko sóoratu yaasin ak bayit yam wan ko ne ko mu koy jàng ci waxtu yépp mu daal di tàmbuli ba jaaxal ñépp nga xam ne foo ko gis ma ngay jàngi durus bayit yaak yaasin ba nekkul di jurus ilaa si waaya durraka shaytaanu maa lahuma alayya min sultaanu allahu rabbi wa nabiyul mujtabaa salla alayhi man hadaa wa tabaa xilli way bi waa baama dërëti waraaba min rabbil wara masarati ba génn guddi mu taxaw simmeeku daan na rëset jaasim ci jug yolleeku tim sëñ bi ciblal sëñ bi nekk tëdd muy xool fu muy dóor ko ndax du jadd Muhammadul Lamin ak Omar Faal ñoo ne bërit bettu ko foofe ame aal Muhammadul Lamin ak Omar Faal ñoo ne bërit bettu ko foofe ame aal jaggi ci kaw dóor ko fi suuf muy bërëngu sëriñ bi jóg gis ko mu nekki xalangu mu àtte leen woolu ñeneen ñu mu waxoon na ngeen fanaan ba ñu ñëwee mu daat ne leen naar bi na ngeen ko yóbbu def ko ndànk ba ca xumaak pas suba ak seen tànk sëriñ bi am na ñeenti at ca gànnaar yoo xam ne mbir ya xew fa ëpp na xibaar baag sa sin ci weeru gàmmu ca la gis Seex Ibra Faal andiw kayit ca booba bis wuy xamle bàyyik sëñ bi ngir mu dellu ci ay kërim sëriñ bi waajal dellu wuy xamle bàyyik sëñ bi ngir mu dellu ci ay këram sëriñ bi waajal dellu ba mu jugee la daa di jaari Kaajar àgg faab yor yor ca njëkk tisbaar fekk na seen jàkka ja ñu yeesal ko ñu ne ko jullil ñu ci biir barkeel ko mu daa di julli ñaari rakkaa sëlmal jéggi dexuk Dagana dal koy dëgmal toog fa ba gaawu ñaar fukk ak juróom ñett ci weeru gàmm wuti Ndar tey sant boobee mu ne Dagana wax na benn bis lamp yu doon tàkk te reer yene fa xas lii mooy dëggal la ma waxoon daaru ma naan ci xasida lillahi mulku maa nga naan diftul karima wa taabalil xiraab wala zaaluka siraaji fil xuraa ci Seex Rafal la sëñ bi wàcc guddi am na fa ay fan am na foofey guddi jóge fa jëm Luga ca kër alaaji Masamba soxna du xadaa ilaaji jóge fa dem Kaajax fanaan ca jàkka ja fanjeen ci seen sëriñ ma nga ca jàkka ja fekk na am na ñuy defar kër fa ca yéen sëriñ bi dëgg mal Seex Asan Njaay manu miin yendu fanaan yendu ca ngoon la dal di jug dëgg mali ko ki ma du maam moo bëri mbég jóge fa jëm du riga foofee ca sëriñ ma dun Masamba maami tey sunub sëriñ wàcc na kër baasin ci nekk kii sant moo di amin suuf yooyu dootul gent wàcc na kër baasin ñu nekk kii sant moo di amin suuf yooyu dootul gent foofa la bàyyi ko di sant yàlla wuti ci yéen sëriñ bi moo am fulla foofee la bàyyi ko di sant yàlla wuti ci yéen sëriñ bi moo am fulla